أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يقيني إلهي وهو كليتي بجاي رسول الله من نجو أحيي يدي ولساني مفادي وجستي أماها إلهي أن أسن ما ينخي هي بصم تدائي جملة ناسان بي من النفع والبار سول جلب والنفي إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله sëñ Mame Thiat Thioune ñu ngi lay jaajëfal baax di la kontaane ndax yow itam da ngay kenn ci bis bi fa tabarakallahu doon wóolal si Mapate waaye itam bis bi nga xam ne mooy le 28 décembre 2022 muy bisu daara ji ñu bokk amal fii ci daara Miftaahul Xuyóor yow nga bokk ci bis bi di ci jàmbaar di kenn ci bis bi kon Mame Thiat ñu bëggoon la laaj rek ban taxawaay nga fas yéene am ci bis bi ak kan ngay woo ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaanal sunu jàmbaar ja suñu borom dolli ci moom ay leer sëriñ Mapate Ñang di ñaan àjjana yàlla nay wàccuwaayam yàlla dëkk ak alxuraan di nu fàttali mboolem fu ab julit ne loo xam ne fàttewu leen ko mooy bis bi nga xam ne dañ ko daan taxawal fii ngir alxuraanul karim di ci woo juliti yàlla yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bis ba nag def nañ ko at yu bari lool yàlla dogal nag mu jege si war a doon 28 décembre incha allah rabbi di ci woo képp koo xam ne day wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah waaye rawatina nag mboolem fu ab donga nekk te bokkoon ci daara ji bis bi moom sa bis la dañu bëgg fooy mën a nekk ni ma ko waxee woon ca audio ba maanaam kenn ku ne la nga daan def boo ko mënee yokk dañ lay ñaan nga yokk loola ngir kat jëmm ji nga xamante ne bi moo sos daara ji di sëriñ Mapate Ñang yàlla miy dogal ne na bis bii def na ko ay at yoo xam ne lépp moo ko daan ñëwal boppam kon bu yàlla dogalee nun ñii nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji doon fi jàng alxuraanul karim bis bi lu ci war nun ñi la war kon nañu góorgóorlu bu baax a baax fépp foo xamante ne ab dong nekk na fa jaaroon fii ci daara ji ñu ngi lay tàllal sunu loxo di la woo képp koo xam ne ab jullit nga alxuraan moo la ñor woo nañ la ci bis bii. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare macha allah bis bi nag comme ni ko Ahmed waxee rek bisu ndajeeb daara la ndajeem daara nag alxuraan rek la comme ni ñu ko waxee woon muy loo xam ne si ñun ñëpp ñoo si war a taxaw jàpp ci te xam ne mbirum alxuraan la moo tax ñu jàpp ko le 28 décembre ñu ànd kook sëñ Baye Ndiaga sëñ Abdoulaat ak waa daayira bi yëpp kon nag li si am solo mooy ñu ngi ciy woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyiwuñu kenn li Njaañ gépp ñu ngi leen di woo li wëri Njaañ ñu ngi leen di woo li nga xam ne mooy bitim réew tamit ñu ngi leen di woo Sénégal ñëpp ñu ngi leen di woo di leen yégal bis bi xam ne bis bu alxuraan la bàyyiwuñ kenn waaw. ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk si turam ak santam di dolliwaat rek ak ñaax di ko dolli tamit suñ bopp ak soññe di ko jàllale ci ñëpp nag ak bépp daayira boo xamante ne bokk na ci daara ji rek moo xam muy Touba Gambi moo xam muy faneen ci dëkk yi fu mu mënti doon rek di leen fàttalil baax a baax suñ bis bi yegg seeti na jàpp nañ ko le 28 décembre waaw di ko fàttali ñëpp daal ñu gën a góorgóorlu baax a baax ci teg yi ak jaayante yi comme nañ ko daan defee rek. nuy woote bisu daara gi nag di woo jigéen ñëpp nag bàyyiwuñu kenn na jigéen ñëpp ñëw wuy si ci daara ji ndax daara gi sunu daara la daara Njaañ gépp la daara sëñ Mapate Ñang ñun ci suñ jëmi bopp ñoo ci war a taxaw àndandoo waa koñ bi ñëpp nañ jóg waa dëkk bi bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni nii yënga ko na nga fi ñëw teew. auzu billahi mina shaytaani rajim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk seen xarit Baye Ndiaga Niang moo leen di nuyu ci turu mboolem njabootuk sëriñ Mapate Ñang dale ko ci ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba ci suuf jiital ci jëwriñu daara ji di si Abdoulaat nuyoo bàyyi ko foofu dem ci mbokki taalibe yëpp mu mel ne la daan xeweti na muy bis boo xam ne am nañ ci ndigal ci sëriñ Mountakha Mbacké muy bisub daara ji sëriñ Mapate Ñang daa ko taxaw ñaan yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem
yaakaar daaw rek moom moo ko taxaw kon nag ren yàlla jëlee ko fi ñu fas yéene ko taxaw ci ndigalu sëriñ Mapata Ñang ak ndigalu sëriñ Mountakha Mbacké al Bachir waaye ci ndigalu njabootu maam Jéeg Fatim gépp dala ko ci kaw ba ci suuf ñi ñoo jógati di woote bisub alxuraan jàpp ko le 28 décembre 2022 bis bi nag dañu ko tuddee Serigne Mor Diagne xaadimul Qur'an di ko xam ne nekkul kenn di laajte ci réew mi waaye nag di ci fàttaliku ñaari kilifa yu mag Serigne Parti mi nga xam ne moo soon daara ji indi ko fii waaye di ci fàttaliku ba tey Baye Buubu Njaay di dëkkandoo daara ji ñaan yàlla tabbal leen ci àjjana firdawsiya waaye ñu dara jaal ko nag Baye Talla Fall Ñang ak mbooleem famille ñi ngeen gépp kon loolu yaakaar naa appel la boo xam ne ñëpp jon nañ ci di ko yëgal nag wëllëre Serigne Pathé yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew niki noonu dale ko ci kilifa yi góor ak jigéen mag ak ndaw képp kuy dégg wax ji rek xamal ne woo na ne ci bisub Serigne Pathé Ñang bii tombeeg le 28 décembre niki noonu di jiite ci woote bi Serigne Amar Diagne Serigne Jaga Diagne ak mboolem ñi nga xam ne ñoo boor seen ginnaaw niki noonu di woo kilifa yi nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi comme ni leen amee jaw lime ñëpp ñu ngi leen di woo waaye di woo li war tund wi dale ko ci sanc Gërki Càlleen Daaraja waa Kabdu Gerte Ardu ak mboolem gox yi wër Njaañ gépp Joro kenn ku nekk ñu ngi lay woo ci bis bi te xam ne jàppate nañu ko le 28 décembre kon ñu ngi ci woo ñëpp di bañ a gudd rek di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin waaye nag bis bi màgg na màgg goo xam ne tey duñ ko daan defee bisu daara bisu diine bisu alxuraan kañ lañ tuddee bis bi sëñ Mor Diagne jàmbaari Njaañ jàmbaari lislaam ma sëri Issa Dieye Fatim Penda dafa amoon aw fas tuddee ko jëfi yàlla ñu ni ko jëfi yàlla la mu wënd mu ne jàmm ba ko bañ saa yoo xëyee ci naqar ngay dëkk sëñ Mor yàlla nañ ko yàlla fayal waaye ñu ci rendre hommage nag ki nga xam ne mooy sëñ Mapata Ñang sampoon daara ji moom itam fa tabaarakallaahu di jàmbaari diine ba jàmbaari lislaam waaye keneen koo xam ne moom itam wax dëgg yàlla nañ ko yàlla fayal muy Alaaji Buubu Njaay moom itam doon suñ dëkkandoo liggéey bi nga xam ne tey bâtiment bi ci ne ci daara ji moom moo tàmbali woon liggéey bi waaye nag suñu borom def li ko neex kon fa tabaarakallaahu moom itam moom lañ ci rendre hommage waaye itam ki nga xam ni mooy Baye Talla Fall Ñang di mag yi ñangeen di mag moo xam ni am na diine lool am lislaam di jàmbaar fa tabaarakallaahu moom itam moom lañ dara jaale bis bi kon mbir maa ngi noonu le samedi la incha allah bisub àllarba le 28 décembre 2022 fii ci daara Miftaahul Xuyóob ci bu 4 heures jotee incha allah ci lañ koy fas yéene def bisu àllarba lay dajeel. Njaga Ñang ñu ngi lay kontaane bu baax a baax jërëjëf yal na yàlla barkeel yal na yàlla fayal ñu la di nuyu sa xalifa sëñ Laat Ñang moom itam di jàmbaar lépp lu ñu yëkkat dañ ñaan Njaga doxalal lépp lu Njaga wax rek maa ko wax kon yaakaar naan doy loolu nga Njaga muy sa rakk di sa xarit di sa lépp kon fa tabarakallah mbokki Njaañ ak li ko wër mbokki Sénégal mbokki Louga mbokki département bépp liñ leen di fàttali rek mooy li nga xam ne mooy bisu daara Miftaahul Xuyóor bi nga xam ne suñu wase la sëñ Mapata Ñang moo daan taxawu bis bi tey nag bis bi ñu jël ko nag teg ko ci loxol ki nga xam ne mooy sëñ Njaga ak famille ñangeen bi yëpp nag fas yéene ko amal le mercredi 28 décembre l'an 2022 fii ci daara Miftaahul Xuyóor ci bu 4 heures jotee di ci woon nag comme ni ko sëñ Njaga waxee léegi rek kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp ñi nga xam ne tey daan nañ wóllërante ki nga xam ne mooy sëñ Mapata Ñang waaye itam sëñ Amar Diagne mi nga xam ne mooy xalif Mame Mbaye Diagne moom itam ñu ngi ko ci jox cër bu mag a mag fa tabaarakallaahu waaye sëñ Njaga Diagne imam ak ki nga xam ne mooy sëñ Mor Diagne nga xam ne alxuraan rek moo ko ñor diine rek moo ko ñor moom itam moom lañ tuddee li nga xam ne mooy bis bi di ko yëgal nag wax dëgg yàlla Njaañ gépp nag fàttewuñ kenn kon mbir maa ngi noonu kañ la àllarba 28 décembre l'an 2022 fii ci daayira Miftaahul Xuyóor bu Njaañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh